mbokki jullit yi kon yow mi nga xamante ne ab taalibe nga dem jël sa bopp jox ko ki nga xamante ne mooy ki nga yaakaar mu yeggale la ci yàlla ba nga am li nga xamante ne moo di aljanna xamal ne kooku de am na benn pacte wala benn contrat boo xamante ne signé nga ko sa diggante ak moom contrat boobu muy ahadu boobu mu doon loo xamante ne des nañ la ko laaj ëllëg ndax ab responsabilité la am masuliya la su ko defee ndax dangaa jaayante ak moom ne jaayante gi aljana rek laa ci bëgg comme ni ko saxaaba yi defe woon yàlla di ko junj ca aaya bële nan laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariba gis nga ñooña yàlla subhanahu wa taala di bakk fële ca aaya bële muy saxaaba yi ridwanullahi taala ajmain ba ñu demee jaante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di leen a xamal ne kat tey am na benn contrat bu dox sama diggante yéen bu ngeen signé contrat boobu nag ab masuliya la des nañ leen ko laaj bu ëllëgee kon nag kenn ku ne na ko xam na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax kon yow mii dem ci sab sëriñ xool ni kii moo ma doy kii laa bëgg a dëkkal ëllëg aljanna kii laa bëgg mu yeggale ma ci yàlla subhanahu wa taala ndax xam naa ne xam na yoon wi te mën na yeggale nit kon nga jox ko sa bopp xam ne kat yàlla dana la ko laaj gis nga lay firndeel ni saay boo xesee jaanteeg sab sëriñ ab responsabilité la gis ngeen laylatal aqaba kere ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na mbooloo mi wër ko mu ne leen bàyyi'uuni ala alla tushriku billahi shay'an wala tashriqu wala taznu wala taqtulu awlaadakum wala ta'tu bi buhtaanin taftaruunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'saw fi ma'rufin faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaaba min dhalika shay'an fa uqiba fi dunya fa huwa kafaratun lahu wa man asaaba min dhalika shay'an satarahu Allah fa huwa ila Allah in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu fa baaya'nahu ala dhalik gis nga kera ba nga xamante ne yonent bi toog na saxaaba yi wër ko mu ne kaa leen jaante ci ne du ngeen bokkaale yàlla du ngeen jaamu yàlla ak kenn du ngeen jaamu yàlla ak lenn jël seen lépp jox ko yàlla subhanahu wa taala comme ni ko Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba waxe fële ni idil muridu wala mu ne wasful muridi tarkul irada li wajhi man yafalu ma arada su ko defee waaye nag ngeen jaante ci ne du ngeen bokkaale yàlla du ngeen sàcc du ngeen njaaloo du ngeen faat bakkan bu yàlla araamal ñu faat ko du ngeen def lu bon du ngeen taqoog lu ñaaw yaa xam loxo koy def yaa xam tànk yaa xam mi ngi seen kanam yaa xam mi ngi seen ginnaaw du ngeen mooy yàlla na ngeen xam ne képp koo xamante ne motale nga lii sag pay ëllëg de moo yàlla subhanahu wa taala yàlla dana la fay ku ci def ku ci juum yàlla dana la mbugal fii mbugal moomu nag mu lay mbugal ci àddina mooy doon kafaara ci yow sa njuumte loolee nga xamante ne bu ëllëgee nga mën a tabbi aljanna képp koo xamante ne def nga ak njuumte
na ngeen xam ne yàlla mooy kii suturaal dana la suturaal te bu ëllëgee bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee itam mu daldi leen buggal gis nga ba mu waxee loola ci la saxaaba yi mbooloo mu daldi jóg daldi koy jox loxo jaanteeg moom ne duñu def loola le kon loolu li muy firi ne kon yow mi nga xamante ne yaa tan sab sëriñ ni kii moo ma doy kii laa bëgg a dëkkal ëllëg aljanna xamal ne signé nga contrat sa digganteeg moom boo xamante ne bu ëllëgee dees nañ la ko laaj inal ahda kaana mas'uula danañ la ko laaj kon na nga ko xam bu baax a baax a baax loola nag ngir nga mën a motale pacte boobu ngir nga mën a motale kóllëre googu ba nga xamante ne bu ëllëgee doo ca am lenn loo ca rëccu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu laaje bakkan bu ko bakkan fekke waaye bu laaje alal itam bu ko alal fekke jëlal sa lépp def ko ca yaa xam bakkan la bu ko laajee yaa xam alal la bu ko laajee ngir responsabilité boobu loolu ñu lay laaj nga am ci li nga xamante ne moo di ak tontu nga am ci li nga xamante ne moo di ak réussite waaye la nekkoon sa objectif muy sa hadaf muy sa bëgg-bëgg mooy am ngërëmal yàlla nga mën koo amee na nga xamante ne noonu nga ko bëggee aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi sunu ba darsu tey ci wàllu taalibe ñoo ngi koy joyal ci wenn tomb ginnaaw bi ñu defee ak pàttali ci ak taalibe mooy koo xamante ne amul benn bëgg-bëgg lu dul yàlla subhanahu wa taala benn bëgg-bëgg rek lay am mooy am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala waaye benn bëgg-bëgg itam mooy bëgg-bëggam rek mooy yegg ci yàlla loola nag lu mu laaj da ko koy jaral loola tax mu daldi xool koo xamante ne xam na yoon wi yeggal nit ki ci yàlla te moom mën na yegg ci yàlla waaye mën na yeggali nit ci yàlla su ko defee mu ànd ak moom ngir am aljanna jooju te fekk aljanna jooju boromam mi ngi naan man aljanna dama koy jaay bu laajee bakkan il faut nga joxe sa bakkan waaye bu laajee alal itam sa alal du ko fekke moom lay wax ca inna allah astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna su ko defee nag mu daldi jëfe aaya bale inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin su ko defee ak dalam ak yëngoom léppam mu jëbal ko yàlla subhanahu wa taala su ko defee sëriñ boobu nag nga xamante ne moom lay àndal newoon nañ ca dars bi jàll ne lam war a njëkk a def mooy digganteem ak moom muy mbëggeel gu dëggu ndax waxoon nañ ne mbëggeel mooy li nga xamante ne mooy conduire mbooleem li jaam bi bëgg a def yaa xam lu baax la waaye yaa xam lu bon la itam kon su ko defee mbëggeel googu mu bëgg sëriñ ba loolu moo koy may ngërëmal yàlla gi mu soxla gi nekk bëgg-bëggam mu mën koo amee ni mu ko bëggee te loola Seyxul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba junj na ko doxe ko waxe ko bind ko bàyyi fii ba am li mu am ci digganteem ak
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu ne mahat mahabati al muxtaara sayidana hubbil maghani wal ahlina wal walada kon ki nga xamante ne tànn sëriñam ne kii laa bëgg a àndal tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ba yowmal qiyaame kenn ku ne ki nga xamante ne moom la bëggan kooku mooy doon ci muy nekkal aljanna su ko defee kooka nag bu àndeeg moom ñaareelu tomb wa nga xamante ne moom la war a jikkowoo melawoo ko te yéenam yépp nag ak bëgg-bëggam yépp nag du weesu li nga xamante ne moo di am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala loola nag mooy imtisaalu awamirihi xaysu warant comme ni ko Seyxul Xadiim junje mooy sëriñam boobu mu tànn nga xamante ne moom la jël mu nekk ci nga xamante ne moo koy yeggale ci yàlla kooka lépp loo xamante ne ay santaane la yu muy santaane wala ay tere yu muy tere danga caa war a taxaw jëfe ko bu dee ay digle yooyu yëpp nga def ca sa kem kàttan bu laajee alal sax sa alal bu nga ko fekkee su ko defee itam waaye loolu lépp benn bëgg-bëgg rek moom nga cay bëgg moom nga cay amee muy bëgg a yëg ci yàlla waaye bëgg a làq ngërëmal yàlla waaye bëgg a am aljanna su ko defee la sëriñ bay tere itam bu laajee alal bu ko alal fekkee bu laajee bakkan bu ko bakkan fekkee te loolu moom la saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmaina ñoom la ñu jàngale jëfe ko ba am li nu am ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi misaal ci ñoom daraja yenu am ci yàlla kenn mënatu la am daraja yu nu toll te loola la leen ko may dara waralu ko ludut ba nga xamante ne aljanna boromam nee na bakkan laa koy jaayee bukk wala alal ñoom nag jamono jooju fekk bakkan na ko laajoon dañoo jël seen bakkan dal di koy jaay bañ ko jaayee ñii ñu rey leen ñii ñu laagol leen te ñoom ñëpp ba ñuy dem daray àddina gisatuñu ko woon du doom du soxna du alal am na ci ñoo xamante ne sax dem nan ba ndax léeg-léeg yëfe di daan àgg ci jamono joo xamante ne day laaj bakkan ak laaj alal ñu jël seen bakkan def ci waaye jël seen alal itam def ci joxoon nañ ci misaal ci ñële ku mel ni Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu nga xamante ne dafa jëloon alalam di ko dépassé ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy garantil ne ko bés ni tey Ousmane bëtam dootul xonq àddina ak alaaxira kon gis nga te loola la ko may mooy alal lam fekkewu ko waaye bakkanam itam fekkewu ko kon yow mi nga xamante ne ak taalibe nga ànd ak sab sëriñ te benn bëgg-bëgg rek mooy sa bëgg-bëgg mu yegg ci yàlla kon nag mbooleem la sëriñ bay digle mbooleem lay bëgg-bëggi sëriñ ba ndigal la fu mu mën a bàyyeekoo jëf rek la sant bu dee alal bu ko sa alal fekke waaye bu dee bakkan itam bu ko sa bakkan fekke